auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey ñu bëgg a taxaw seetlu rek si xew-xewu jamono kii nga xamante ne mooy Kaliphone Sall jàpp bi nga ko jàpp si li nga xamante ne moom lañ ko tuumal su ko defee rek ku nekk rek war na si mën a def jàngat si ñi nga xamante ne ñoo ngi nekk si réseaux sociaux yi ñu naan ay influenceurs leen nekk si réseaux sociaux yi di nekk si deru doomu aadama yi di yàq ay nit di nekk si réseaux sociaux yi di wax di tuumal doomu aadama yi di tuumal gor yi surtout ñi nga xamante ne ay juddit leen koo xamante ne juddit la na nekk si deram di wax di ñàkk deram di ko jëw di si teg loo xamante ne képp ku ko dégg rek képp ku dégg xam ne rek kàddu yi ñàkk teggin la. kon su ko defee rek loolu yàlla subhanahu wa taala laataa ngay dee il faut mu nattu la yow tamit mënul ñàkk. képp koo xamante ne yaa ngi jël ay tuuma wala yaa ngi jéem a siwal ay jëfu nit ki def nit ki def benn mbir na jël ay bam jël ko tas ko ci réseaux sociaux yi wala am koo xamante ne moo nekk fii xam ne jote moom wala jot ay mbiram bëgg ko yàq moom xamante ne su ko defee mën nañ ko jàpp tëj ko waaye amul possibilité boobu mu jël mbiri envoyé la ko mën la envoyé wala xaalis ça dépend lu mu mën demee rek day jëw teg ko di yàq deram di wax lu nekk si moom pour képp koo xamante ne dégg nekk rek xam kii mooy ban genre sa bi mu koy def sa aman na sa mën na doon koo xamante ne moo ngi koy def waaye moo ngi làqu bañ kaa gis waaye nag yàlla nattu ko am ñu jot si affaire yi jël ko envoyé rek na commencé ko jël di wax si moom su ko defee rek fekk xam nga ndax moom li mu defoon jéggu na si yàlla subhanahu wa taala xam nga ndax yàlla jégal na ko wala jégalu ko yow nekk si kawam rek di wax. kon lii nag war a mën a def ay jàngat si ñi nga xamante ne saa su ne rek ñoo ngi génn di tuumaal doomu aadama yi wala di jëm a yàq doomu aadama yi wala di jëm a siwal ay mbiru doomu aadama képp koo xamante ne yaa ngi saxoo lii képp koo xamante ne yaa ngi saxoo di jëm a yàq doomu jullit laataa ngay faatu yàlla subhanahu wa taala dina la nattu ba ñëpp xamal la. kon su ko defee rek mbir bàyyi nii li si ñëpp bàyyi xel rek jéem a tuub jéem a nekk si lu baax ba nekk ba booy nekk sax di wax lu baax di si waxtaan nit di wax nit ki si yàlla ak yonte bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala saxaaba yi wala gaa yu baax yi booy def live doo gis kenn. waaye bu dee ndëkk da nga war a am benn cas boo yor war ko traité ñëw taxaw ne heure sàngam am na benn cas moo la traité su boobaa ñi koy gis ay 1000 et quelques personnes taxaw di xaar dafa mel ni ñun den feebar société bi dafa mel ni ñu feebar parce que bëggatuñu lu baax. société bi dafa mel ni société bu feebar lañ yor ñu Sénégal parce que bëggatuñu lu baax lu bon rek la ñuy gën a valoriser que lu baax il est temps rek ñu jéem a jox si yooyu pour jikko yi mën a taxawaat jikko yi mën a jub pour ñu mën a Sénégal mën a développer mën a nekk si yeneen mbir. kon su ko defee rek mooy noonu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.